suratul ikhlass gaaw ikhlass ngoog ma kee bu ko jëm makala ma dañu yetti arbaam ñenant la aw comme ça ko juróomi aaya Allahu akbar la ilaha illallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa akhirin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam li ci dajal sa yàlla ko ñu leer li ci dajal sa yàlla xam ne ci dëgg dëgg yàlla leen ko xamante dafa leen ci barke te ñëw nga xam-xam mooy joxe yàlla mooy xam-xam muy joxe yàlla boole ci jaamu yooyu tànn yéen gëtam yàlla dem jiitu ci ñoom bugalam yàlla boole ci jaamu yéen tëpp dara yaram yàlla def ñu jaamu yàlla xaqan dañoo def ñu jaamu seytaane dañoo def ñu jaamu bakkan dañoo def ñu jaamu àddina dañoo def ñu jaamu buuri yàlla musal ci mboolem ay yónneen ak ci yónneen ak balaa yónneen yàlla musal ci ay seytaane ay bakkan ma wax sama jot di sa góor arrahmaani ka daañu xéewal ñu laafu lépp ci àddina arrahimi ka daañu xéewal ji daal ci àllaaxira qul wala ahadun balaa ñoo sàbbi ci firim baat yi dangay jiital ay fasal bi jëkk ja mooy ngëneeli saaru qul wala ahadun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ne ku jàng qul wala ahadun benn yoon mel na ni jàng nga ci li alquran maanaam ku jàng qul wala ahadun ñetti yoon mel na ni wasal nga alquran te yàlla dana la bindal yoolab képp ku gëm yàlla ak képp ku wedd yàlla ci leen beneen gi néew yi ba ca mujj yonent na ne sallallahu alayhi wa sallam ku jàng qul wala ahadun benn yoon yàlla dana ko bindal yoolab képp ku gëm yàlla ak képp ku masa jaamu yàlla te bindal ko yoolab téeméeri nit ñi sayit ci toolu xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa taxaw jënd bés ak Jibril Abu Zarin di ñëw Jibril ne Abu Zarin nga ne di ñëw yonent ne ko sallallahu alayhi wa sallam waaw yéen malaaka yi xam ngeen Abu Zarin mu ne ko Abu Zarin dafa malaaka yi la gën a séyee fuuf ci yéen nit ñi yonent ne ko lu ko may loolu ngëneel mu ne ko boppam dafa tuuti fi moom lool te dafa bëri lu muy jàng qul wala ahadun de ci xaret Kambo xëy nañ jant bi fenk amu ci ceeñeer amul naaj te daawut mel noonu ñu laaj yonent bi ne ko bii lu ko waral mësuñ koo gis mu ne yàlla hebal juróom-ñaar fukk ak junne ci malaayika ne nañ fekkee njuléet ñu ñëw ak Muawiya mi dee tey ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënu ko may loolu ngëneel mu ne dafa soppoon qul wala ahadun de noonu Jibril wàcce ne ko yàlla na ne ma randal daj yëpp sa diggante ñi boobu yaa saaba yi ngeen jullee ko daal di randal daj yëpp ñu janoon ñi ba ñu jullee ko te booba yonent sallallahu alayhi wa sallam ma nga ca Kambo amoon na ci Medina yenn yi limaani jàkka joo xam ne fa daa def bu jàngee Faatiha ba mu jeex ci rakka bu nekk mu jàng qul wala ahadun soog a jàng weneen saar maa moomam yokkul ak moom ne ko benn ngay jàng saar wi rek di ko teg ci Faatiha wala nga jàng weneen saar te bayi ko waaye li ngay def bët bu set boo jeexalee Faatiha jàng qul wala ahadun soog a jàng saar wi ci teg daal gisuñ kenn di ko def te dootuñ nangu nga def ko ñëw tawat si ko fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko waxee mu ne leen su ngeen yeboo bàyyi ma may def li ma neex ma di leen jullee ñii may jullee su ngeen bëggu itam tànn leen beneen limaan rek man ngeen folli ma de waaye man duma ko bàyyi ñu ñëw tawat ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent xoo ko ne ko lu tax ngay jàng qul wala ahadun ci rakk bu nekk soog a jàng aw saar mu ne ko man saar woowu dama koo sopp de yonent ne ko sopp gi nga sopp saar woowu dugal na daal jana yow jeeg maanaam yonent ween na jëf ji mu doon jëf xasani ñaareel bi mooy saar yi am na ay tur yu bari nag dafay tegtale ngëneelal ci ñuy tudde saar yi danañ ko tudde saaru tafriid danañ ko tudde tajriid danañ ko tudde tawhiid danañ ko tudde lixlaas yeneen ci tur yëpp ñoo xaw a bokk maanaa tafriid waaw mooy wéetal tajriid mooy rafleel tawhiid mooy wéetal lixlaas mooy sellal ci wéetal yooyu yëpp dafa war a ne am dafay wéetal yàlla dëgg-dëgg wéetal
danañ tudde saar wi najaati ji firi mucc ndax képp ku koy jàng mucc nga ci bokkaale yàlla ci àddina mucc nga ci safara ci àllaaxira danañ ko tuddee nisbatu mooy xaskan lu tax dana ñëw léegi ci sabab si dañoo laaj yonent bi ne ko wax ñu xaskanu sa borom muy indi qul wala ahadun moo tax de ñu di ko tuddee ne mooy xaskanu yàlla ni ki nga xam ne nit ñi bëgguñu kuy tudd seen xaskan di ca boole ku ca bokkut wala di ca wàññi kenn qul wala ahadun itam mooy xaskanu yàlla melaw bi mu saxalal yàlla waruñ cee wàññi dara waaye itam waruñ cee yokk dara de danañ ko tuddee wilaaya moom saar yi ndax ku bëri di jàngam nekk di wàllu yàlla danañ ko tuddee jamaal ndax moo lamboo saarab yàlla danañ ko tuddee maarifatu ji gi xam yàlla ndax ku xam li saar wi lamboo rek xam nga yàlla de dëgg-dëgg xam danañ ko tuddee muqassisatu ji gi aji wéral ci kéefër ndax ku jàng saar wi mu wéral la ci kéefër danañ ko tuddee al muhtabaratu ji gi luñ teewee ndax suñ koy jàngee malaaka yëpp dañuy ñëw di ko teewee moo tax ñu di ko tuddee saar wi ñuy teewee danañ ko tuddee sooratu samadi ndax baatab samadi bi nga xam ne ñëpp ci biitam danañ ko tuddee maaniatu ndax dafay tere mbugalam bàmmeel képp ku ko jàng duñ ko mbugal ci bàmmeelam danañ ko tuddee baraatu ji gi dañ ndax képp ku koy jàng dañ nga ci kéefar de xam nga itam téere bu la dañal ci ne safara yow doo ca dugg danañ ko tuddee saaru nóor de ak leer ndax mooy leer ak mooy melaw yàlla te yàlla ne ne laaw nóoru samaawaati wal ardi danañ ko tuddee lamaan ji firi awaaw kóllëre ku ko jàng xool nga mbugalam alaaxira danañ ko tuddee munaffiratu ji firi aji daw noo ndax kuñ ko jànge saytaane daw fa danañ ko tuddee asaa ji nga xam ne mooy firi waaw fondement de ndax li nga xam ne yonent na ne fondement nañ asamaani juróom-yaar ak suufi juróom-yaar ak arasa kursi waaw ci saaru waaw xul wala aadunde danañ ko tuddee maawisatu kenn ci maawisaat yi la de nit ci tur yooyu yëpp ñeel na waaw saaru xul wala aadun moo ne wan li nga xam ne moom la lamboon ci ngëneel de sabab yi nu soolam nag wute nañ ci ñu ne xeefar yi ñoo yónni Amir ibnu Tufayl ñu ne yahood yi ñoo laaj yonent bi ñu ne waf duna saraani Najraan ñoo laaj yonent bi ñëpp nag waaw mën naa nekk suuf la ndax lu ci nekk am na Amir ibnu Tufayl ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Quraysh ñoo yónni ci yow ne nañ du fekkee da ngaa ñàkk te bëgg xalal ñu dajale la xalal ba nga gën a riis ci àddina su fekkee ni jinne la jàpp ñu wut docteur la faj ba nga wét bu fekkee da ngaa bëgg jigéen waxal jigéen ñi nga bëgg yëpp ñu dajale ko jox la su fekkee ni itam bëgg ak cangale ci jóor waxal ñu fan la ngay suñ buur foofu la ak canga yem de yonent ne ñàkkuma soxlawuma jinne jàppul ma bëgguma jigéen yonentam yàlla laa bu jëm ci yéen di leen xoo ne na ngeen bari jaamu xërëm jaamu yàlla rek nga xam ne moo leen sàkk lii rek mooy li am ñu ne ko ñun nga dañu xoo ci jaamu jenn yàlla rek te ñun ñu ngi jaamu ñetti téeméeri yàlla ak juróom benn fukki yàlla ak ñett te yàlla yooyu ba léegi lot nañ ci suñu aajo yi nga bëgg ñu xoo ci jenn yàlla ba na fu ñu jëm yonent leen maa ngi leen di xoo rek ci jaamu jenn yàlla joo xam ne su ngeen ko jaamoo mu doy leen walis ñetti téeméeri yàlla yooyu ñu ne ko melal ñu yàlla ñoo gën a wax ñu namba gam day waa naw loo fam toll bañ xam lu mën a yenu waaw ci wurus la bàyyi ko ci xaalis la bàyyi ko waaw yonent mer Jibril ñëw ne ko nooyal rek waaw nooyal waaw bu mer de waaw daal di wàcce saar qul wala aadu ñu ne yow dee ko ne wax ñu sa askanu borom waaw bañ xam ko de borom bi lee woote jëm ci jaamu wax ñu askanam waaw ñu ne waaw nasaraani Najraan ñoo ko ne yàlla ñu ngay wax ne kenn la moom kenn la yow itam kenn nga waaw loolu nag jaaxal nañu mu ne leen laysa kamithlihi shay'un yàlla dara melut ni moom yàlla kenn la ñu ne ko dolli koo leeral mu ne yàlla ki nga xam ne moom lañ jublu ci mboolem mi aajo mooy baat yi saar wi war a indi fi ki nga xam ne képp ko aajo ci moom nga jëm kooku laa wax ñu ne ko dollil mu ne jurul doom waaw xuutee Mariama ki ñu bëgg a def yàlla tam jur Insa juruñ ko itam muy watani ko Insa mi nga xam ne ñu koy def yàlla te dañ koy jur amul ndend itam de waaw yooyu ñooy sababu ñu sori waaw saar wi de li nga xam ne mooy maanaam lu yonent lu wax ci saar wi ne ku ko jàng mel na ni jàng nga sulusi alquran saar wi mi ngi niru saaru qul yaa ayyuhal kaafiruuna saaru qul yaa ayyuhal kaafiruuna itam yonent wax na ca ne jaa tolloo naag rubuul alquran maanaam ku xaar ñeneen ci yoonam daal tolloo naag kaamil bi bii mu ne ñetti yoonam tolloo naag kaamil bi lu tax
fii ci saar bi ne ci qul wala ahadun liñ bëgg ci mboolem xam-xam yëpp fànn yëpp lañ bëgg a xam waaye lañ ca bëgg lenn rek la mooy xam yàlla ci jëmmam ak ci meloom ak ci turam muy ñetti xaaj xam yàlla ci jëmmam nag qul wala ahadun jeexal na ko takk kon moo tax buñ tudd ci alquran di tudd ci mboolem xam-xam yi naka nga xam ne qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñiñ takku ci mu kallaf yeneen ci yëf la def ak bëy ci xol ak ci yaram qul yaa ayyuhal kaafiruuna lépp lu ñu war a bëy itam aju ci xol lamboo na ko moo tax bi moom itam muy ñemanteeli alquran qul wala ahadun nag nekk na ci ngëneelam képp ku ko xam nga yàlla te xam yàlla fii ci àddina mooy tabbi aljanna te géewaloo tax na ba aljanna ji teew mooy qul wala ahadun lu tax ana li aljanna mooy nga xam ni dëppoo sa bakkan dëppoo sa xel lépp dana neex bakkan lool waaye xel mi àndu ci bakkan faala lépp ñu dëppoo sa bakkan dëppoo sa xel lépp dana neex bakkan lool waaye xel mi àndu ci bakkan faala nag bëgg ci sa xel bakkan bi lànk ngir ndëgëm ma jaane boo xamee nag ne lëf lii xam nga li dëppoo sa bakkan dëppoo sa xel rek loolu mooy aljanna rek la nit yëpp mën a xamee loolu ba mu sotti li la neex ci sa bakkan ba mu sotti te neex la itam ci sa xel ba mu sotti moo tax Adama ba ko ba nga xam ne yaari xel rek ci aljanna nekkatul aljanna ci moom ba ko Iblis jax-jaxale ga lekk garab diñ ko aayoon dem xam yaari xel ba lekk garab ga waaw daal lay génn aljanna ndax aljanna nekkatul ci moom aljanna fay dëppoo sa bakkan dëppoo sa xel kon nag ku xam yàlla xam nga aljanna ndax xam nga ne dëppoo sa bakkan dëppoo sa xel nit ki ñaari xaajale ci moom bakkan bi ak xel mi lu mu bëgg am ku mu wóolu koo xam ne lépp lu mu baaxle moom la koy dégg bakkan bi lu mu bëgg am risaas bu tabe boo xam ne lépp lu mu soxla ñaan ko rek mu may ko bu fekkee xam nga yàlla nag yaar yëpp daje na xam nga kuñ wóolu koo xam ne lépp loo ko dénk ci yiw mu wóor la ne doo ci sanku bakkan bi itam am na risaas bu tabe boo xam ne lépp lu mu am ci yaakaar ak lu mu bëgg ak lépp lu mu ñaan rek mën na koo jubale jikkooku kon xam nga li bakkan bi bëgg ak li xel bi bëgg moo tax muy aljanna ñu sotti qul wala ahadun lim la ko maye mooy gis nga kii yàlla muy risaas bi nga xam ne lépp loo bëgg mën nga ko ko ñaan muy kuy moolu ki nga xam ne lépp loo dénkaane mën nga ko koo dénk sa bakkan mën naa werante nag nga ne xëy na xam na keneen ku mel ni moom muy ñaar qul wala ahadun xamal na la ne kii rek la amul ñaareel daal na lay noppal nag bon nga xam ne ñu nga doon wut daal xam nga ko te amul feneen mooy yàlla mi teew fi sa kanam rek loo bëgg laaj ko lépp loo am ci lu baax looy dénkaane dénk ko moo tax qul wala ahadun may na la aljanna ñu teew léegi bi nga xamee ne may na la xam yàlla dëgg-dëgg alquran yëpp laa yu ci bëri dana xam ne yàlla saar yu ci bëri dana xam ne yàlla waxoon naa leen xam ne yi nga xam ne moo booroo ci alquran tawhid moo ci jëkkoon waane nag lu tax qul wala ahadun raw leen ci loolu yëpp mooy gàtt gi saar yu gàtt te mboolem fan yi tawhid yëpp nga xam ne saar la woo xam ne lu nit gàttam xel lu nit naqari xel lu nit yàggadi cee daara ja man ngaa mokkal saar woowu saar yi ni mu gàtte te lépp loo soxla ci tawhid mu lamboo ko loolu mooy njëriñam waaw lu saaru baqara wu gudd lamboo ko nga xam ne mokkal ko jafe na la waaw saaru gàtt wi moom indi la ko de tënk na la yàlla yëpp te dara desul waaw boo dëkkee di jàng woowu saar rek yow wali yàlla nga soo xamee saar woowu rek waaw yow xam nga yàlla rek bu xam yàlla nag daal lay dugg ci aljanna yoo xam ne waaw doo fi ca génn mukk de loolu mooy lenn ci njëriñ yi saar wi qul wala ahadun na ne ku ko jàng waaw fukki yoon ñu tabaxal lañ jëndi ci aljanna de ku ko jàng ñaar fukki yoon ñu tabaxal la ñaari jëndi ci aljanna Ibrahima war na yeneen boo fi njënd yi dana bari waaw mu ne ko jàngaleen rek ngir yàlla moo gën a yaa loolu na ne yonent na ne waaye ñëwoon na ci moom tawat ne ko man damaa ñàkk baaw ma dara mu ne ko soo duggee ci sa kër nuyoo su fa kenn nekkee su fa kenn nekkul itam waaw nuyoo rek waaw ne nuyu naa jàmm yàlla yu
te jàng xul wala ahadun de waaye dëkk ko rek wërsëgam bëgg ci ay dëkkandoom de waaw na ne boo taxoo ci sa lal bëgg a nelaw na nga jàng xul wala ahadun de te de sa wetu la joor booy deexee booy tax